Serigne Abdourahmane Mbacké moom Serigne Abdourahmane Mbacké muy doomi maam Thierno Birahim ak soxna Faty Niang mi ngi gane àdduna ci atum 1907 booba ku tedd ki Serigne Touba Seexul Xadim mi ngi ceen Jolof borom Daarul Muxti yónni ndaw ngir wax ko Serigne bi ndaw la mi ngi fekk Serigne Touba ci kees gi nga xam ne maam Thierno moo ko sancaloon Serigne Touba ne ndaw la neel Thierno na ko tuddee Abdourahmane bi mu matee dal jàng mu jàng alxuraanul karim ba wattu ko daldi bind ab kaamil ginnaaw bi borom daaru jël ko mook sëriñ Abdou Khoudous ak sëriñ Cheikh Faty Fall boole seeni kaamil jébbal ko sëriñ Touba Cheikhul Khadim biñ demee ca sëriñ bi dafa bind ab leetar bind ca ay téere xam-xam jébbal leen sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ngir mu jàngal leen bi ñu jeexalee téere yooyu sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye dana leen dellu leen ci sëriñ bi ndax téere yooyu la waxoon ma jàngal leen ko ginnaaw bi sëriñ bi yeewi leen ñu dellu si Daarul Muxti ci seen wayjur sëriñ Abdourahmane daan jiite borom daaru julli am na fu ko sëriñ Moussa Kanaan eskay marahba habidir rahmaani moo mos a jiite baay ba fii asmaani sëriñ Abdourahmane bi fi wayjuram bàyyi ko ci 26 août 1943 mu topp ci ginnaaw magam sëriñ Modou Awa Balla Mbacké mu déggal ko lool ba ca déwén sa 1944 la ko sëriñ Modou Awa Balla yabal Daaru Manaan muy Daaru Manaan gee ca Touba ngir mu yeesalaat ko ndax wayjuram maam Thierno borom daaru moo ko sancoon ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ Modou Awa Balla yabal na ko Daaru Manaan ba mu demee ngir yeesalaat ko sëriñ Modou Moustapha ma nekkoon xalifa yoonu murid moo ko jox néegub ñax ba mu fa njëkk a taxawal ak wu fas ak jiwu dugub bu mu fa njëkk a bay ba noppi ne ko toogal fii Daaru Manaan ku la fi fekk di la xatal bu ma ñëwee dina ma wax ba ko sa baay Thierno di sancal sëriñ Touba ana fu baayam nekkoon mu nekk foofu ca Daaru Manaan di fa liggéey di jaamu yàlla ba ci atum 1972 ci la wuy ji boroomam ñu daal di koy denc foofu ca Daaru Manaan moom sëriñ Abdourahmane Mbacké ibnu borom Daarul Muxti yàlla na yàlla dooli ko ngërëm ak i leer ci barkeb way juróom wa maam Thierno Ibrahima Faty barkeb Cheikhuna Ahmad al Khadim